وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. yàlla mi buur tey fayaakoon di aji tedd ji di xéwalaakoon bind nit ak jinne di jéggal bàkkaaru ku ko jéggalu def weer wii di Saxbaan muy weeru sëq ak aw yiw maa ngi koy sant di ko delloo njukkal di seede na amul benn buur dul moom di seede na Seydina Muhammad mooy sangu doomi àddinaan yépp yàlla na yàlla julli ci moom ak yi ñam ak saaba ginnaaw loolu mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ragal yàlla yàlla mu màgg moom mu wax ci téere bu tedd ma ne ku jëf lu baax lu toll ne fépp suuf aw yiw da nga ko gis bu nekk aw yiw ñeel la waaye ku jëf safaan lu mu tuuti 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 moom itam da nga ko gis bu nekk aw ay ñeel la mbokk yi ñaari ay yii li ci nekk ci soññee ak ci ñaaxe ci ne lu baax buñ ci xeeb lu bari buñ ci xeeb lu néew waaye mi ngi ñuy soññ bi ñuy moytu ko loo lu bon buñ ci xeeb lu néew ak lu bari kon jaar na ñun bu ñu nekkee ci weer yii di weeru baraxlu weer bi nga xam ne guddi gu barkeel mi ngi ci ñu góorgóorlu farlu ci topp yàlla ak ci lu baax wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi nisfu Saxbaan te mooy fukki fan ak juróom ci baraxlu guddi googu na ngeen ko dundal te bëccëgam na ngeen ko woor loolu Ibnu Maaja nett na ko kon guddi nisfu Saxbaan guddi gu barkeel la te it nit ki mën naa dundal guddi gi bu xëyee woor bëccëg ragal ci yàlla Buxaari yu nettali na jële ci Ali ibnu Abi Taalib karamallahu wajhu mu ne àddina laxas na dëdd na di daw te kenn mënu koo dog alaaxira dëgmal na te kenn mënu koo rëcc kon doon leen ci doomi alaaxira te bañ a doon doomi àddina mu ne tey nag dañuy jëf réglé amul waaye yowmal xiyaam nag réglé moo fa am jëf amu ko àddina nag dafay jeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa misaal àddina ne dafa mel ne jant bu lang bay waaj a sox loolu mooy kon àddina la ca weesu mu ëpp la ca des mbokk yi kon nanu wut ëllëg te xam ne alaaxira mooy des te mu ëpp njëriñ nanu ragal suñu borom mi wax ne ñi ma ragal am na ajjana yoo xam ne ni ay yool day dox ci suufam ñoom ñeen leen ñu sax fa ak ay soxna yu laab ba noppi am ngërëmal yàlla mbokk jullit mi muñal ci topp yàlla muñal ci bàyyi li yàlla araam te it nga dépensé ci yoonu yàlla sa alal te jéggulu sa borom te wut nag ab yóbbal ci sa alaxira te yóbbal bi gën nag ci alaxira mooy ragal yàlla kon mbokk yi guddik nisfu Saxbaan te mooy guddik ci fa nag juróom ci baraxlu sopp nañ ko ko dundalee ci jàng alxuraan boo xëyee suba nga woor bis ba mbokk yi sunu sàng sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam moom de fonkoon na weer wi lool mu Saxbaan Aysa radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor bañ ne xanaa du dog mukk waaye daana dog bañ ne xanaa du woor waaye benn weer rek laa mos a gis yonent bi woor ko ba mu jeex muy weeru koor waaye weer wi nga xam ne ci la ëpp lu mu daan woor mooy weeru baraxlu xadis bi Buxaari génn na ko Muslim génn na ko muy xadis wér boo xam ni muttafaqun alayhi kon weer wi yonent bi daan bari lu mu ciy woor lool moom muy weeru baraxlu ba tey jël nañ ci soppab yonent ba sallallahu alayhi wa sallam mooy Usaama ibnu Zayd ko yonent bi bëggoon la Usaama nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow daal damaa gis weeru baraxlu wi liñ ciy woor doo ko woor ci benn weer mu ne ko li ko waral mooy weeru baraxlu daa nekk ci diggante weeru rajab ak weeru koor ba noppi nag nit ñi sàggane ko te mooy weer wi nga xamee ne nit ñi jëfoon daaw ba ren ci lañ koy yéegal mu jëm ci suñu borom ñi nga xam ne mooy borom mi nekk man nag damaa bëgg ba ñu yëkkati sama jëf muy jëm ci suñu borom fekk maa ngi woor loolu Ahmad netti na ko ak Nasaayu ak Albayhaqi ba tey nag ñu baax ñi ñoom de su weeru baraxlu mu saana dugg si dañ daan waajal bu baax a baax
am na ci ñoo xam ne ci lañ daan génne seen asaka ngir dimbali ñeneen topp yàlla ci weeru koor yitte yi àddina yu bari ñu bàyyi tàmbali nag di waajal weeru koor di bari koor ci weeru baraxlu ak tudd yàlla ak taxaw di naafila ba ñenn ñi sax nii mag ñi doon waajale weeru koor ci baraxlu taxoon na sax ñuy wax ne weeru baraxlu du weeru tax sax na du weeru sëy booba mag ñi liñ jubloon rek waajal weeru koor boo demee ci téeréb sama turandoo ak Cheikh Mouhamadul Basir Minanul Baaxil Xadim da ko fekk mu ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu su weeru baraxlu masaana tari rek nee na daraan taral waaraateem nee na di baamu lool di jàjj ñu moytanu ko foofu ak ay caaxaan ak neen daan waajal nit ñi ngir dugg ci weeru barkeel bii te mooy weeru koor nee na jataay bu sëñ Tuubaa masaana toog radiyallahu anhu dana fàttali pexem iblis ak njabootam daana wax ne na ngeen dappatoo di xool seeni xol di tëj seeni cër ndax noon bi te mooy iblis xam na ne waxtu wu ñu koy tëj jege si na ndax weeru koor dañu koy tëj waaye moom dafa xiir lool ci yàq seen diine te it dafa bëgg a jël aw jiwoom ji ko ci seen biir xol moom bu ñu ko tëjee jiw wa ne fa di màgg kon weeru koor yëpp dañuy ubbi buntu àjjana yi kon mu ne na ngeen moytanu ko noonu bi weeru baraxlu wi mi ngi jàkkaarloog seen xol di leen fuglu di leen xool bu leen sàgganee rek mu dugal ci aw jiwoom mu ne dénkaane yu mel nii la sëñ bi daan dénkaane ci weeru baraxlu kon loolu nañ ko bàyyi xel xam ne ci weer wii la ñuy waajalee weeru koor mbokk yi guddi nisfu Saabaan nag guddi gu barkeel la boo demee ci kitaabu al umm bu imaamu Shaafi nee na guddi yi moom guddi yi ñu nangu ñaan la guddi ajuma guddi nangu ñaan la buñ nee suba la tabaski guddi nangu ñaan la buñ nee suba la korite guddi nangu ñaan la waaye guddi gu njëkk ci weer Rajab guddi nangu ñaan la waaye guddi fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu mooy itam guddi nangu ñaan la jël nañ ci Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu ak ndax ci saxaaba yu bare bare ndax Muaaz nettali na ko Aboubacar Sadiq nettali na ko Aïsa radiyallahu anha nettali na ko Abu Hurayra nettali na xadis bi muy bëgg a wax Abi Saxlaba nettali na ko Abdullahi ibnu Umar nettali na ko mu ne guddi nisfu Saxbaan te mooy talaata bii jëm ci guddi ñu xëy suba di àllarba mu ne guddi nisfu Saxbaan yàlla day feeñu bindéef yépp bu ko defee nag dana jéggal mbindeefam yépp ñi ci ay jullit ñépp la yàlla di jéggal ba mu des ñaar kenn ka mooy kuy bokkaale yàlla bu ci des mooy ñaar ñu meroo noonoo duñ tuddante kon mbokk yi loolu jar naa bàyyi xel balaa loolu ñu rafetal sunu pas-pas balaa boobu ñu yéwénal sunu diggante jafe-jafe ak gàllankoor ak xat-xat yi ci nekk yépp ñu dindi ko ngir ñu mën a am jéggalal yàlla boobu mbokk yi Sëriñ Tuubaa benn fanu baraxlu rek su mu saana teeru daan wax yéen murid yëpp dénk naa leen ngeen farlu ci tur bu sell ak ci jëf bu baax tàmbalee ko bis bi njëkk ci baraxlu ba keroog guddi fukki fan ak juróom ya ndax guddi googu ci la ñuy yëkkati jëf yi ci yàlla mu ne nag képp ko farlu ci tuub nga xam ne kon mbooleem li nga defoon daaw bu heure bii boo ko tuubee ñu far ko soo farloo ci jëf lu baax nee na bu ñu yëkkati say jëf lu baax rek moo fay nekk kon lu baax rek lañ lay yóbbul mu ne kon na ngeen farlu ci diggante bi seen kemtulaay kattan te ngeen yittuwoo mbooleem luy lu baax kon mbokk yi guddi gi mi ngi ñëw guddi njëggal la guddi la ko kenn ku ne war ngaa tiit xool ba xam ndax sa jëf ji nga jëfoon daaw ndax danañ ko nangu wala déet waaye guddi la ko ku ne war ngaa tiit ndax guddi googu lépp li war a am fii ba déwén ci lañ amee ñi war a fekkee déwén ci lañ leen di ber wërsëg waaye nar a amaat ba fii déwén ci lañ koy ber lépp lu fi nar a daal dit ci lay am kon guddi googu guddi ko war a jara waajal la guddi gu jara bàyyi xel la waaye guddi googu war naa jiitu ay ñaan moo tax ñu sopp ku ñu jàng yaasin yooyu sëñ bi indi ko ca mañ ma ko nóori bi ñetti yaasin benn bi nga yéene ci gudd fan
ñi war a jëm déwén moom ñi lu fekkee déwén ci lañ leen di ber yàlla buñ ci bokk waaye nee na beneen yaasin bi nga yéene ci mucc ci balaa yi ndax balaa bu nar a am fii ba déwén ci lañ koy doxal ba ca des nag nee na nga ñaan suñ borom jox la lu la doy ba doo soxlaal bindeef kon yooyu yëpp day wane ne guddi googu guddi bu am solo la bu ñu war a bàyyi xel waaye mbokk yi ci geneen wet guddi googu buñ ko xalaatee wala bis boobu di nisu Saxbaan sunu xel dana dem ci Sëriñ Tuubaa sunu xel dana dem ci maam Thierno ndax bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej te bàyyee maam Thierno yoon bi te mbokk yi damay faral di wax ne loolu niñ ko war a teewloo teewlu Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi daanaka ci ñeent fukki atam ci lay toll ñeent fukki at waaye maam Thierno même bàyyilal yoon wi ci fanweeri atam ci lay toll loolu ndaw ñi war nañoo jël masala exemple ci loolu teel a ñeme masuliya teel a ñeme responsabilité teel a gàddu masuliya waaye waajur yi tamit teel a gàddu masuliya jox ko seen doom yi fanweeri at mu téye njaboot Sëñ Tuubaa gi xat-xat ak jafe-jafe ak tar-tar ak yi ci am yëpp jarul ñu ci jaaraat ñëpp xam nañ waaw ak jamono jooju ni mettee woon maam Cerno gàddu loolu yëpp bu Sëñ Tuubaa def ci géej gi samaani xijjajin ilaa xarina juróom-ñetti at yu manqué tuuti bis jii di nisu Saxbaan ci atum kasasi 1320 ci gàddaay gi ci lañ gi Sëñ Tuubaa di laat kon bis boobu du bis bu ñuy fàtte maam Cerno mi nga xamee ne ku way la woon ku xam fit ku jàmbaar ku am xel mënoon a nëbb mer lool mënoon a jëggale tabe lool woyof lool waaye am secret lool bare na lu mbóot li ko Sëñ Tuubaa wax te génn ca Daaru Rahmaan gi ci Jolof mas nañoo wooru gàtt ngal maam Cerno na jamet sëñ bi keroog dane ku fi nekkoon na doo koor wax ne ci sax ay wax ngir ko dogu toon koor ci Daaru Rahmaan jooju da Sëñ Tuubaa defaroon maam Cerno bay ji ne ko watar ko daal kase ba yaa ixwaani afdalu min tilaawati alxuraan yow sama mbokk yéen samay mbokk bàyyi fenn moo gën jàng alxuraan laabiire nit ñi ngir jëmmi yàlla moo gën yor jaasi wala ay fital di jihaat ak yéefari di fàttaliku dee moo gën fanaane guddi di naafila ne ko kon yow maam Cerno ko dum ala sidq ma xam na si na nga sax ci dëgg na nga sax ci laabiire nit ñi na nga sax ci fàttaliku dee in xifta xadal fadiya bu fekkee ragal nga ëllëg gàcce moo tax naan sëñ Musaa Ka ne yile béy te Bàmba dénkoon Cerno fa Daaru Rahmaan kon loolu mi ngi amoon Daaru Rahmaan Jolof dooroon joxe waa kanu hadiya ju bari bari jox na ko sëñ bi Sëñ Tuubaa joxoon ne ko mboolem lim taalif ñu war koo jàng ba noppi digal ko mu jàngale ko joxoon ko ndigal mboolem lawraat yi mu doon joxe yëpp ba noppi ne ko jox naa la nga di ko joxe te it nag képp koo ko jox ñaan naa yàlla defal leen texe ak texe goo xam ni ak texe di nekkul ci ginnaawam benn lettre la nga ni Sëñ Tuubaa ci moom lu ko jëmal sant yàlla la def yàlla mi borom bi def bi julli ci yonte bi ne ko yow mi ma jëmale lettre bii wuññil nañ la loo xam ne xaw tuuti mën a xal sa dund waaye santal yàlla ci wuññi googu ñu la ko wuññi te nga jublu ci yàlla ci tuub bu sell ak dolli sa jàng alxuraan na nga xam-xam bu wér yow maam Cerno ne ndigalu yàlla yi mooy suruufun li xayri dunya wal axira mooy ndam mi yiwi àddina yëpp ak alaxira moom ndigalu yàlla yi waaye tere yàlla yi mooy ndam mi gàtt ci àddina yëpp ak lépp la naqare ci àddina daan ne ko nit ñi nag ñetti xaaj bu njëkk bi ñoom li yàlla wax naan xuu anfusakum wa ahlikum naaran ci lañ nekk te mooy fegal leen seen bopp sawara fegal ko seen njaboot ñaareel ba mooy ñi nga xam ne laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah seen alal ak seen doom du dox seen digganteeg julli du dox seen digganteeg tudd yàlla ñetteel ba nag mooy ñi nga xam ne li yàlla digle moom defuñu ci dara fegaluñ seen bopp sawara fegaluñ seen njaboot sawara Sëñ Tuubaa ne ko yow maam Cerno xaaj bu njëkk ba kuréel bu njëkk ba te mooy ñi fegal seen bopp sawara ak seen waa kër ñooñee bu yemal xiyaamee
udxulul jannata antum wa azwaajukum tuhbaruuna yéen ak seen waa kër dem leen dugg àjjana lañ leen wax. kuréelu ñaareel ba te mooy ñi nga xamee ne seen njaboot ak seen alal doxul seen digganteeg jaamu yàlla ñooñu udxulul jannata laa xawfun aleykum wala antum tahzanuun dugg leen àjjana du leen jàq du leen tiit. ñetteelu kuréel bi nag mooy jaamu woo yàlla sag njaboot xittu leen ci jaamu yàlla ñooñu nee na mooy yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibihi mooy yawmal qiyaama bàyyi dana gis doom daw doom dana gis bàyyi daw jëkkër dana gis soxna daw ndax la la waral sa diggante ak moom defoo sëñ Tuubaa ne maam Cerno kon nag nit ku ne war naa xool settantal moom xam ñett ñii ci ñan la ci bokk fan la ci bokk lu njëkk muy dee daal ne ko nag na nga xam ne ki bind araf yii gis na diggam ak boromam gis na diggam ak im doxale ak boromam gis na ci loo xam ne doy na ko walif buur yi doy na ko walif sóob mu ne man sëñ Tuubaa maa ngi lay sàkkul yow maam Cerno ci yàlla mi rahmaan rahim lu la dolli pas-pas maa ngi lay sàkkul mu jox la loo xam ne nii sa kem yëpp lañ la ci ñee ci li teew ak ci li ñëw na sa xel tey na sa bakkan tey kon nii la meloon ak diggam ak sëñ Tuubaa am na benn lettre boo xam ne dana ko araf yii bu sa bët tegee na nga am xel mu dal nekk ko bind gërëm na la gërëm loo xam ni ab mer newul ci ginnaaw gërëm ko te maa ngi lay sàkkul ci yàlla mu jox la loo xam ne sax kem ñëpp say nawle yëpp dañu ci ñee na sa xel dal te ne ko nag bul sikk sàkk ci ne araf yii ci wax jii daa jógee sans borom jaar ci man rek ma di la ko jottali kon kooku mooy maam Cerno moom bi nga xamee ne buñ tuddee ni sax baan xel yëpp dana dem ci moom sëñ Tuubaa bi na ko ab leetar jëmale ko ci moom waaye ne ko képp ku leetar bi mu ne maa ngi leen dénk lépp lu indi rëng-rëng di indi yàq ni ngeen ko bàyyi maa ngi leen di dénk ngeen di farlu ci lu baax ak tuub mbooleem rëcc rëcc bi daal cee wax ju am solo fa man imtasala fa huwa muridun bi dammi ndigal yii nag ku ko jëfee yaay am murid wa man lam yamtasil fa huwa maridun ndigal yi nag ku ko deful yaay marid bi fàtt yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu yàlla jéggal suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yàlla bu nit sax baan gi doon suñu mujj nit sax baan mbooleem lu ñu jëfoon ci at mi yëpp yàlla na ko suñu borom nangu te bu ko nangu ba noppi yàlla ñu ko fulal mbooleem bàkkaar yi ñu jëfoon ci at mi yëpp suñu borom yàlla ñu ko jéggal te bu ñu ko jéggalee yàlla ñu ko defal aw yiw ñu bokk ci fa ulaayika yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaatin aqulu qawli haadha wa astaghfirullaaha li wa lakum wa li saa'iril muslimiin inna allaaha ya'muru bil 'adli wal ihsaani wa iitaa'i zil qurbaa wa yanhaa 'anil fahshaa'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkaruun